ku am Serigne Saliou am lu ne Saliou. jërëjëf sëñ Saliou la Mouhamed Niang wax ñëpp ràññee ko ci réew mi waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Serigne Saliou ndongoy Serigne Saliou bi nga xam ni lu mu mës a way du génn Serigne Saliou Mouhamed Niang boo ko déggoo sa xel dem ci Serigne Moussa Ka boo ko dégloo sa xel dem ci Serigne Mbaye Diakhaté boo ko dégloo sa xel dem ci Cheikh Massamba Diarra Mbaye mbaa Serigne Mor Kayre Mouhamed Niang indil na leen yóbbalu màggal Touba waaw lu bees tàq a Mouhamed Niang wàcc nga ndongoy Serigne Saliou Mouhamed Niang ne album bi mi ngi tudd Ndongo Daara am na fukki titre way nañ ci Soxna Faati Jaxate way juru sëñ Saliou way ci Serigne Cheikh Saliou kookoo maandu xalifa Serigne Saliou ba tey ci biir album bi da nga fa fekk nabi sangu-sang yi Mouhamed Niang way rasulullah fukki delloo njukkal yoo xam ni boo ci dégg ne gongo dina génn le 12 octobre 2017 dinañ ci def caravane bu am solo fu xale yi na mel nekk daañu ko fa fekk indil ko albumam dina disponible tamit ca Omar Gadiaga dina disponible chez Pascal ca Ouest Foire dina disponible ca Grand Dakar janoo ak cosaan ku bëgg album bi tamit boo wootee ci numéro yi dinañ la ko indil wooteel ci 77 750 62 94 wala 76 529 77 94